Diop bi ma waxee ba pare la ma sang bi Mbàkke sëñ Abo moo ma habillé embarqué ma wax dit ne ma yaay ambassadeur wax kenn du la ane embarqué foo dem di seen ambassadeur embarqueel kenn du la dóoral docteur nga ci wax Diop mu ne tuubal nga ñett kenn ki nga tudde ko sëñ Saliou teg ko ci salop sëñ Saliou solol ko ci salop sëñ Saliou mu am paar ci salop sëñ Saliou fu mu dem kenn du ko ne salop paar nga teg ko ci kippaar ak sëñ Saliou ba kenn du ko waar nga amaat sax keneen tuubal ko tudde ko soxna Mareem soxna Faat Jaxate yi waajuru sëñ Saliou soxna Faat Jaxate dalay fat ba doo faat waxtu te boo faatoo mu fàttali la yàlla nga toog ci canapé naan kanet kenn du tàkk borom kun di la déglu nga fekk ca kan ma ñu lay ganale ca kan ma ba bu boobaa doo sonn ca kan ma ndax xamoon yàlla mooy kan kon soxna Faat Jaxate du faat kenn ku ñëw mu fat la du faat waxtu du faat tey bokkam fàttaliku ma waay Jóob ndax nga jox ma coob keneen ki kum ko tudde sëñ Moustapha ku ko xam di nga mucc te doo muccatu moo tax raay bi ëgsi te darape wut bu ko kenn daraaye moo gën ci taaw yi ginnaaw taaw ba juddoo woon Madina moo taawu yoonu murid yoon wi du tas du làqu du yàqu te saa bu xëyee di yokku moom la ñu bindal Jazbul Xuloob ca Daaru Xuddoos mu xuus ci xolob nit ñi ko mu xuus ci sa xol doo xuloo xéewal yi day am kon sëñ Aboom yi yéene na la jàmm ku am jàmm nag te doo jàmbat tey jàmmante yàlla dina la defal ak cant gu ànd ak kenn du la santaar te foo sanc mu signé te signature yàlla adduna du ko effacé sëñ Bamba rek a woote cant gi moo raw ci baa gën sunuy baay man ci baa meel gën sunuy baay tudd Bamba dëkk Bawal lépp baawaan mu jox ko astu gaawaan dem bisab gaawal bokk ki ndax ku gaaw mu def la wàlliyu